wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne bakk naa la Seex Njàmme tayay daan si sa borom daaru Seex Musa mbar fa diiwaan ngay bëre kañ naa la Seex Njàmme tayay daan si sa borom daaru Mam Musa mbar fa diiwaan ngay bëre la la ilaha illallah yàlla la ilaha illallah. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki dëkkandoo yi ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ne ci turam ak santam nuyoo bi ñu ci jiital sëñ Salif Cissé bi xalifa jotaay bi. di ñaanal sunu xalifa Cheikh Aliou Cissé yàlla na fi yàgg te wér ci barke Cheikh Moussa xam naa dañuy tënk kàddu yi rek ci mbokk taalibe yi ñu jiital ci Cheikh Diagne ñu jiital ko ci mu jàllaleel suñu nuyoo borom bés bi encore Cheikh Babacar Faye ñu sant rek di gërëm sunu baay sunu sëriñ Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru ci yoon bii lañu tegoon te yaa ngi ci di bay sa waar moo tax ñu ñëw rek pour seede waaye bis bii xam nañ ne suñu ñëwutoo nit nii mu mel ni dara du ci manqué waaye dafa fekk ne yàlla moo ne ñaan leen ba ma may leen ngeen sant ma dolli sant gi mooy waral sëñ Salif day ñëw su ñëwee dañ koy xoolee jëmmu Cheikh Moussa Cissé wan ko liggéey bi mu rafetlu ko ñaanal ñu bu déwénee ñu yokk waaye ban ñaan bi nga xamante ni moom la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru def ci ñun ñii bañ yëg li ñu yëg ba xëy di ko sant waa Gànjaay am ngeen sens bu rëy sens bi nag benn élément ci élément Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru yi muy Cheikh Babacar Faye moo fi ñëw di woote li nga xamante ni mooy islam te islam moom la ñëpp di wër murit bi tijaan bi xaadir bi laayen bi ak kum ci mënta doon islam lay wër ñii dañ koy am ñii duñ ko am li ëpp ci nit ñi nag bi ñuy juddoo ba fi ñu toll nii amaana ñu ngi koy wër 90% wala 50% dara leeragut ci ñoom parce que su leeree du doon yaakaar parce que tey bëri na ku julli ba pare nga ne ko ndax sa julli gi nangu na mu ne la walaawu ëxlamu yàlla xam julli goo xamante ni yàlla xam mën na ñàkk nangu julli gi di yàlla di fay mooy julli gi nga xamante ni da nga koy julli te du ànd ak bokkaale mooy li ngay julli da nga koy xam ba pare da ngay xam ba pare soo jullee ba pare da ngay xam ndax julli gi nangu na wala nanguwul Cheikh Babacar Faye loolu moo ko teg fii ci banc bi avant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru Cheikh Babacar Faye nekkuloon tous ñu baal ma ci ni ñu koy déggee waaye li ma bëgg a wax mooy li fal lii boobu man toon lii loolu laa bëgg a wax jamono dina bu ñu bëgg a saxal dañuy dàq loolu laa bëgg waa Gànjaay mu ñu bàyyi ci xel benn xam-xam la boo xamante ni bépp taalibe boo xamante ni yaa ngi dund ci kaw suuf sa sëriñ lii la digaale ak yow su ko defee man na la sëriñ su ko deful matut sëriñ sa xarit la rek amaana guddee nañu fi mbooloo mi kenn ku ne yaa ngi bàyyi sa lal nelaw neex na lool
waaye nga bàyyi nelaw yi ñëw toog fii. su dee xarit kese la jaru ko, su dee wàllu xarit kese la te lii jëmut ci moom jarul ko, parce que su nekkoon ne suñ ko defee ba pare ci jëmmam lay teew su boobaa baax na, parce que yaa ngi dimbale Cheikh Babacar. waaye guddi gii képp ku fi ñëw rek da nga fi war a ñëw ngir intérêt personnel, parce que islam la. yonentu yàlla Muhammad islam la woote woon, bi mu ko wootee ñi mu woo kenn ku ne dafa ñëwoon ngir intérêt personnel, parce que da ngay ñëw benn seede benn baat mu am lu mu def ci yow, mu foor loolu ci yow, nga bàyyi lépp loo nekkoon mu jox la xare même jour nga dem xare ji. léegoo-léegi ngay dem mu leer na la soo demee doo ñëw, waaye da ngay dem. loolu du wax ba convaincre nit, loolu dafa am benn xam-xam mbootub laa ilaha illallah, moom la yonentu yàlla Muhammad yoroon, moom la Cheikh Moussa yor fii tey di ko yeesal. li ma bëgg nag ak li may wax lépp mooy dama bëgg nit ñi yeewu, parce que nit ñi li ñuy dund bëriwul, dar bu gàtt la ñuy dund. ba pare Sénégal nit ñu bëgg lu baax ñoo fi nekk, nit ñu yiw, nit ñu jàmbaare ñoo fi nekk, waaye fan la nekk mooy problème bi. léegoo-léegi nga gis benn waaye nga compte ko ñaata sëriñ nga am mu ne la benn ñaar ñett, kii mooy ñeenteel bi. da nga koy topp rek mu naan la dina baax dina baax dina baax dina baax, nga dem ba ci kanam xam ne du baax nga bàyyi ko seeti keneen, nga demaat ci keneen noonu, nga demaat ci keneen noonu. soo demee mu jox la julli ak koor nattu murum koor génne asaka baaxul, lim la jox noonu baaxul, parce que lim la jox noonu dafa la yeb. parce que kenn ku ne ci ñun bi nga juddoo nga commencé jàng alxuraan ba man liir, ñu dem ba ci kanam nga am loo ci mokkal, ñu dem ba ci kanam ñu jàngale nu ñuy jullee nu ñuy xooree ñu di nattu muram koor ñuy génnee asaka, nga ñëw sëriñ bi joxaat la loolu, lim la jox kon baaxul. parce que bu dee loolu rek amoon nga ko sa kër, bu dee loolu rek jarul jébbalu, loolu sa yaay ak sa baay sax mën nañ la ko jox. li ma bëgg a wax mooy waa Gandiaye, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru mu ngi fi. Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru du deret, Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru benn xam-xam la boo xamante ni moom la yor di ko def ci jaam ñi, moom la yor di texeel jaam ñi. dañuy faral di wax nag ne bis bu ne su jotee mooy akru samaan wala bis penc nu ne dinañ ko tuddee, parce que daf ñoo lënt. kenn ku ne dinañ la laaj noo doon sàmmee sa njaboot, waaye njaboot gi ne dinañ la laaj noo doon toppee sa kilifa. képp koo xamante ne yaa ngi topp kilifa ci kaw suuf te toppeewoo ko baat bii ak kum ak lu mu mënta doon ak lu mu la mënta jox daf la nax. baat bii nag pour jot ko lu yomb la. Cheikh Babacar Faye ci 40 jours war nga mën a joxe baat bi ci 40 jours. léegi dafa jaadu ci murid Tijaan Xaadir Laayeen képp koo xamante ni santiro baat bi yëgoo ne jox nañ la ko nga bàyyi li nga nekk nga ñëw 40 jours 40 jours lu gàtt la. ngeen jëflante su ngeen commencé liggéey ci 40 jours yi nga gis ne 1% gisoo ci dara nga wan ko ginnaaw te koo daje nekk lu mu yor du dëgg. pourquoi 40 jours parce que ci 40 jours yooyu Cheikh Babacar Faye dina la wan loo xamante ni ci yàlla yaa ngi ko doon wër démb ci julli ak xoor nattu murum koor te dara nekkut ca. inna salaata tanhaa ani fasaay woon mun kari julli day fekk lu ñaaw ak luñ cib te yow jamono dina yaa ngi gis mu ngi gën di ñaaw. baax na lool waaye am na li ko gën waaye soo baaxee ba pare nag mu doog a mat, parce que Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru moo doon wax ne nit lépp lu mu am te yëgu ko amu ko. ñuy julli di xool natt mënuñ ko di génne asaka yàlla lañ ci ut te nekku ca duñ ko ci am parce que yëguñ ko. 90% moo nekk ci nit ñi kenn ku ne nag ci ñun laata ngay ñëw ci Cheikh Moussa li ñuy wax nii loolu moo nekkoon ci ñun, waaye biñ ñëwee xam nañ lim toxal ci ñun, xam nañ lim def ci ñun. ñëw leen ngeen andi seen ëmb yi ma firil leen ko, li ci baax ngeen jël ko dem, li ci bon ngeen sànni ko te xam ne daf leen di tardé. lii rek moo ko tax a jóg ku am alal lu mu rëy rëy ak lu mu bëri bëri téye ko soxlawut ñun dara te it nekkul fii ngir yàq doomu jàmbur yi, parce que bu doon yàq doomu jàmbur yi man exemple bi kenn du ma gis yaa ngi koy wax Cheikh bi nga koy wax rek damay analyse ci wax jooju ma ne moo tax taalibe yi war nañ bàyyi xel ci njabootu Cheikh Moussa gi. njabootu Cheikh Moussa gisuñ ci kenn am nu mel nu naqaree xool wala da ngeen nangu Cheikh Moussa gën ñu yeewu yàq doomu jàmbur yi yeesal dooma yi. nañu liggéeyee xel li mën a am li mënta am ñàkk. lii may wax Tijaan Murid Xaadir Laayeen ci ñépp la nekk farata ku amul lu lii rek bu saa taxawee doo fayu
parce que lii ku ko amul mënoo jaamu yàlla. am na ñoo xam ne bi ñuy juddoo ba fi ñuy toll ñu ngi jaamu yàlla te dara leeragut. léegi man ma taxaw fii ne 40 jours mu te mu nekk lu assuré loolu kenn ku ne war nga bàyyi la nga nekk ñëw seeti ko. yootal ndànk sax même bu dee da nga bëri kersa yootal ndànk ñëw gisee ak moom ne ko sëñ Babacar man kat li sëñ bi doon wax rek yitteel na ma. nga déglu nit nga rek comme yow amut lu mu am lu ngeen amut nit la rek comme yéen ni ko Cheikh Moussa waxoon dafa xëy judd ngeen xëy judd dafay xëy di néew ngeen xëy di néew. nga laaj ko ne ko sëñ bi man kat dégg naa li ngay woote lu riis la léegi loolu laa bëgg a xam 40 jours lu gàtt la ci diir bu gàtt nga yëg na am na lu ci nekk nga jël ko continuer boo yëgee ne dara nekku ci nga wan ko ginnaaw loolu yàqu dara ci yow. yaa ngi dund 60 ans di wax ne da ngay jaamu yàlla billahi wallahi wa taala barke Cheikh Moussa ku xamul yàlla ne da ngay jaamu yàlla yow xéeféer sax la tene xéeféer sax moo la tene parce que doo am dara da ngay dox rek ab sëlmaxa xol nga buy dox dara doo ko gis da ngay mbëkk di dem rek da ngay mbëkk di dem ba bis penc lépp loo xamante ni waaye nga ko fay am fii nga koy xamee doo ko am. ñu ci bëri nag bu ñuy dee la ñuy wax yow loo xamante ni bi ngay dund manoo ko boo dee foo jëm ki dee dafa arrière ki dee dafa am lu manque ci moom ki dee mënu dara lépp lu muy am sax dañ ko koy defal far. billaahi wallaahi kàddug Cheikh Moussa lay wax kàddug mbaaxu Cheikh Moussa lay wax mu ne suma àdduna bi yëpp nanguloon ñetti fan ma soppi ko lem parce que benn xam-xam bu riis benn xam-xam bu baax benn xam-xam boo xamante ni ñëpp koy wër waaye dañoo xamut fu mu nekk moom la yor bëgg jaam ñëpp yor ko. après ku ne dem suñu toppee kàddu yi dañu xabaabal waaye daal ñu ngi sant di gërëm di ñaan lépp loo xamante ni waaye nga koy yóotu lépp loo xamante ni waaye nga koy mébét yal na ko suñu borom sottal ci barke Cheikh Moussa di sàkkuwaat ci sëñ Saliou Cissé nga xamante ni moo fi teewal Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru seen Aliou mu ñaan ci làmmañu Cheikh Moussa dañuy weer Cheikh Moussa sëñ Saliou parce que dafa bëggoon a dimbale jàmm yi ci gratuit Cheikh Moussa dañ koy weer ci lépp daf ne woon man Cheikh Moussa ñu ne waaw mu ne lépp lu ma jur mu barke te borom làmb ñu barke lu mu wax rek day am bal bi sox nañ ko lépp di tàkk bu leen neexee ñoom bu ñu dóoree day am waaye suñ leen weeree jàmm yi dineen ñaan lu ci ñoom suñ leen ñaanee ñaan gi barkel ñaari ñaan nag moo am ñaan gi barkel jëmm ak ñaan gi barkel ruu ñaar yépp mu ngi ci moom waaye benn bi gën a jege mooy Cheikh Babacar Faye bii parce que mu ngi gànjaay doo paas doo dem fenn sëñ Saliou ñu ngi sàkku nga ñaanal mbooloo mi di ñaan yàlla na yàlla barkel lépp loo xamante ni waaye nga koy yóotu lépp loo xamante ni waaye nga koy mébét sunu borom sottal ko ci barke Cheikh Moussa dañuy sant rek encore jotaay bi mel nañ ni dañoo bëgg a jóg dem waaye sax des nañ bëgg a dem waaye nag ci woote Cheikh Moussa bi dañ cee am sas bi la ñu bay parce que suñ fi jógee ñaaxaar lañ dem parce que Passy lañ xëyee dem Dakar ci ñaari programme jógee fa ñëw fii jógewaat fii war a dem ñaaxaar buñ jógewaat ñaaxaar dañu ñibbiwaat nelaw sax duñ ko def ci lan ci yërmande rek nag parce que fi ñuy dem su jox di am ñun ñoo leen di jox wutuñ dara ci ñoom waaye yërmande jàmm ñi moom la Cheikh Moussa yor jëlee ko nag ci sangam bu tedd ba Xaadim Rasul parce que moom loolu la wax Xaadim Rasul lii rek la doon doxal lii rek la Xaadim Rasul woote woon waaye tey ab turam nëbb na ko barke bu bëri nëbb na ko parce que murid yëpp ñu ngi naan jërëjëf Sëriñ Touba koo ci laaj ne Sëriñ Touba defal digganteem yàlla xamu ko billaahi mënul la ko wax ana fi benn murid bu dut yàlla bu mën na ma wax lu ko Sëriñ Touba defal ku ko ci man rek na ma wax ñu waxtaan murid yëpp ñu ngi naan jërëjëf Sëriñ Touba soo ko laajee digganteem ak yàllaam lu ko Sëriñ Touba defal xamu ko bu dee lekk bi Sëriñ Touba joxul la ko da ngay xëy yor sa mbaam wala yor sa seret wala dugg sa oto jaayante ba sonn am ko bu dee nelaw gi Sëriñ Touba defalul la ko parce que bu ko Sëriñ Touba manoon moom du fi jógee li may bëgg wax damay leeral waaye moom mooy sunu kilifa sunu waxtaan nag sunu leeral dañuy seet fi mu gën a tàngee ñu jam fa Sëriñ Touba benn waay la boo xamante ni benn kilifa la goo xamante ni maarifatu bi laa la doon woote ay na muridullaahi yéen ñu na ma dem ci yàlla arab bi sax moo ñu xaw a réeral tuuti yéen ñu na ma dem ci yàlla la wax
nañ laaj Serigne Touba lim ñu yoreel mu jox ñu ko. Njàmme Cissé nag moo doonu Serigne Touba mu ngi fii Saalum Njàmme Cissé tas na ay jëmmam fukk tey santatul Cissé kese mu ngi ci Fay mu ngi ci Nduur mu ngi ci Loo mu ngi ci Gajaga sant bu ne mu ngi fa ci diir bu gàtt rek ñu gindi la ci sekk rek Serigne Touba. parce que bu dee ab sant Cheikh Moussa nee na doo ci jot bu dee ab daraja doo ci jot ak lu mu ci mënta doon rek doo ci jot loo wax ci murid yi ñu ne la jërëjëf Serigne Touba Serigne Touba defalu leen dara murid yi Serigne Touba defalu leen dara wax naa ne ab julit yéefeer rek la gën parce que yéefeer bi keroog bu waxee asadu an laa ilaha illallah baatub seede bi rek nekk julit yéeféer bi ab yéeféer bi jullit bi ab yéeféer rek la gën waaye ma ne murit moo gën jullit parce que murit ci jullit lañ koy tànnee ba pare da ngay nekk jullit ba pare doo ko doon murit waaye gis nga ab sa murit pour mu wér da ngay nekk yàlla sa murit dëgg pour mu wér da ngay nekk yàlla parce que ay na muridillaahi lañ wax nga ñëw ba ci yoon bi nga taxaw àggago ci yàlla nga jëm yoon bi yoonu Dakar dara baaxu fi soxla wuñ ci dara waaye Dakar lañu soxla Serigne Touba nag ay na muridillaahi la wax maam Seera Faal julli wut wooru nattu moom koor génne asaka lan la ko Serigne Touba jox taalibe Serigne Touba bu gën a siiw moom la te julli wut wooru nattu moom koor génne wut asaka sooralu Touba bi moom lañ ko tuddee loolu rek waroon na gindi jaam ñi dem lijjanti baatinu Serigne Touba maa ngi gis benn kilifa gu mag Cheikh Ibrahima Niass dama fiir sax ak ci moom dama fiir ci moom may seetaan vidéo yi ci bitimi réew di gis loo xamante ni da nga koy gis sax sa yaram di daw lan la maarifatu billah moom rek mooy dëgg moom rek ngay tàllal mu réussir waaye lu dul lii askan su ma fi ñëwee naa leen Cissé laa sant nangam man na am ngeen respecté ma jox ma cër waaye dara après su ma fi jógee jeex na dara lu ma man ci yéen Serigne Touba lii la woote woon tey nag nëbbu nañu ko buñ fi ñëwee dañuy respecté jëmmu ja waaye dañuy leeral baatinu Serigne Touba parce que Serigne Touba lii mooy tax Serigne Touba di dem lii mooy tax Serigne Touba di dem lii mooy dëggal Serigne Touba lii na ko murid di wuti Serigne Touba lii la woote woon Cheikh Moussa ngi fii nag di ko maye gratuit laajul la dara demal liggéeyal sa yaay loo am joxal sa yaay joxal sa papa ñëwal laaj ma yàlla ma jox la ko ci kàddu yërmande rek laa koy waxee di ci jéggaluwaat encore sëñ Salim ñu ngi sant bu baax di gërëm di ñaan yàlla na yàlla barke Cheikh Moussa kontaan nañu bu baax Cissé jërëjëf amuñu woon droit sax wax ci sa kanam parce que yaay sunu mag yaay sunu sëriñ yaay sunu lépp amuñ luñ mën a wax sa kanam waaye nag gis na tey lañ gis xale bu ndaw daan wax ci ron magam xam-xam rek moo ko lal du dara xam-xam kese la kër Cheikh Moussa amul naxante xam-xam kese la moo tax kii sukk kii raam waaye xam na ne gënuma ko xam-xam bii day leer nañ ci yow nga mën ko seede ñu ngi sant bu baax di gërëm yàlla yàlla barke aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu